dikkati naa ana ñu ne woon waa parti démocratique sénégalais day dañu dem lëkkaloog waa APR mbiri day dafa mel ni am na lu cay laxasu tribune yéene kaay ne ma mane la Abdoulaye Wade day dafa mel ni bu doon coronavirus la mënees naa wax ni virus bi jamono ji mo ngi koy wër ci peggu Macky Sall moom Daara Wade Ndiak Fara Wade Ndiak nee na fichier électoral bi nañu koy saytoo jaarut yoon moom parti démocratique sénégalais nee na nag nañu jëlee bitim réew andi leen fii ngir ñuy saytul nu suñu fichier bi loolee la àndu tey àndu ëllëg ndax jàpp na ni ab càcc mën na caa am de moom Daara Wade Ndiak yemu ca ndax nee na nag moom ak libéraux yépp ña nga ànd di sàkku nag ñoom opposition bi ñu daal di teew ci yër gi waaye tam ca saytu fichier électoral bi yéene kaay bii di La Tribune ne moom Abdoulaye Wade ak waa parti démocratique sénégalais day fanu samp jóguñu fa ci kàddu Cheikh Dieng ña ngay tuumaal président Macky Sall ak ministre de l'intérieur mii di Félix Antoine Diome ne dañoo bëgg def la leen neex ci fichier bi ndax luñ leen bind duñ leen tontu waa parti démocratique sénégalais ci yéene kaay des médias bi ne duñu fi yem de déedéet daañu nag xool yeneen pexe ngir wax ak Macky Sall bu ko lankee boo maytul yoon la ñuy téer jee ak moom source aané moonte day gouvernement bi nee na procédure bu Union européenne ngir saytu fichier électoral bi dafa xaw a yeex ñoom ci boppam ñooy génnee ak koppar ngir fay ñoo xam ni daañu leen saytul fichier bi barki Dembo Ndiaye gi rek source aané ma am nag ndaje boo xam ni Mazine Ndiaye moo ko jiite parti yëpp daal dina ñuy nag validé listu nag juróom-ñeenti experts yi nga xam ne ña nga bàyyeekoo bitim réew te nangul nañu ñoo ñee daañu sayti fichier bi te it nangu nañu ne daañu noppi nag ci xiiroo geeg ŋaayoo gi ngir bañ a nag gàntal comité bi nga xam ni mooy saytu lu jëm ci dialogue politique bi ak lañ fa daal di tënkoon tribune yéene kaay mel ni kuy tontu source a naan ko déet parti démocratique sénégalais day experts yooyee ànduñ ca tey ànduñ ca ëllëg libération yéene kaay ne ma ku wax lii wax la ca des ani plainte bu Ousmane Sonko ba fan la mujjee daanaka dañ ko daal di classé de daal di koy tàbbal géej nag ñu fàtte ko ba faw août 2019 ci fàttali libération ne ma la Ousmane Sonko bindoon ab plainte moom jiital Pastef doon fa tuumaal Mamour Diallo Maysa Ndiaye Tahirou Sarr ak keneen koo xam ne xamuñu ko ci wàllu nag escroquerie juróom-ñeent fukk ak ñeenti milliards yu toftal téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari millions ki suñu koppar day la leen Ousmane Sonko di tuumaal fan la koppar googee jaar lii mooy coow li mooy wax ji Les Échos yéene kaay ne Ousmane Sonko kay moom doyen des juges da ko daal di dàq sax ci dossier ba faf daal di ne kenn gaañu ko ci kenn loru ko ci te it mbir mi soxalu ko moom directement kon amul lenn lum ciy saytu tribune yéene kaay ne fan la Boubacar Seye jaar tey laa leen koy xamal tàbbal nañ ko kaso de moom Boubacar Seye day fanaan na guddeem gu njëkk ci kaso ni ki démb libération di ma xamal ne moom Boubacar Seye day tàbbal nañ ko kaso waaye dafa wéy di wax ay dëggam moom jiital Horizon Sans Frontières ni gendarme yi lii ma wax ay document laa ci yor yu bàyyeekoo ca Union européenne ma jot ko ci sama mail madame Patrice Desmond moo ma ko daal di yónnee kon duma ci teggi dara tribune yéene kaay na ma tëj nañ ko de waaye gaa yaa ngi wéy nag di sàkku ñu daal di bàyyi nu mu gën a gaawee Boubacar Seye 24 heures yéene kaay ne Boubacar Seye day tëjub kasoom nguur gi rek tuuma ga daal ma ngi ca nguur ga rek Ousmane Sonko ne Boubacar Seye daal lañ ko tëjee du lenn lu dul joxoñ foo xam ni Macky Sall bëggul ko fa joxoñ ku aju da ngay bañ ku téen te Boubacar Seye daa téen fay metti la Boubacar Seye laal te président bëggul kuy wax liy metti ci askan wi Mamadou Lamine Diallo ci tribune yéene kaay ne ma waxati lay metteeti man day damaa njort nay président ay projet moog yu Paul Biya ñoo daal di niroo 1982 ak tey ma nga nekk ci boppu Cameroun jugu fa dara mayu ko doole joojee nag guddul pétrole ba gaz ba nga xam ne am na ca réewam te loolee feeñ na ci waxu réewum Sénégal Macky nag jàpp na ni Mamadou Lamine Diallo wax ba tey de mën naa jëfandikoo loolee ngir mën a toog ci réew mi abadan daa yi man Sud Quotidien ne waxtu woowu gaa yi nekk ci gerte gi moom ña ngay daal di suux moo tax it bëgg nañ andi ay coppite ci njaayin mi producteurs yi day ànd nañ ci waaye nag buñ sañoon duñ ci loru Direct News ne ma demal ba Senelec foofee day kër ga ma ngay mas boppam courant moom nag liggéeykat yi ña nga dal ci kaw seen directeur général bii di amul yaakaar moom bitee gaa yi di ma xamal ne Senelec day ba nii kenn xamul fu mu war a teg tànkam ma ngay làmbatu ni ku ay gëtam neexul mbugal daal daanaka sorewul ak la am Senelec nguur gi nag ma ngay xëpp xaalis Senelec waaye yorin gaa baaxul moo tax it Direct News ne ma xoolal ma compteur yees yi nga xam ne jënd nañ ko rek wàlluk technique ga dafa daal di des te boo moytul du attan nag woyofal gi te fan doon jëndee compteur ya jeex na fa cëy lii Les Échos ne ma xoolal rek la am ca Dakar dem dikk maître Moussa Diop nee na ñawaaja waxoon ne ay emploi fictif lañu directeur bu bees bii de fay na leen ci weer wi ñu génn Omar Sarr daal en tout cas ay dëggam mooy ca ministère ba nga xam ne jox nañ ko daal dina fay fal Ibrahima Diallo def ko directeur de cabinet Alioune Thiam mu fal ko Ndeye Ami Dioum mu fal ko Ndiaga Falit mu fal ko chargé de mission ay jege ñaaleem daal la daal di jël l'exclusif yéene kaay day mooy daal di laajte lan moo waral nag attaque yu bëri ñu koy amal ci groupe des médias bi gars yi daal ñu ngi koy soxee fu ne te daanaka sox yi ma ngay bàyyeekoo ci télé wala rajo bi Youssou Ndour bi l'exclusif yéene kaay sampub laaj lan moo waral Youssou Ndour mii ragal Bougane Gueye Dany ndax dafa jàpp ne mooy wuutu Macky Sall mu bañ mu am mbaa ragaleew ko tës mi nga xam ne askan bépp moom la ñuy déglu revue de presse suba teel gi gars yi abonné ci ak ndumbelaan bi nga xam ni daanaka ma nga yëngal TFM bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi ca day faat kenn dal ak jàmm mbokk yi